jaay sama gars yi maa ngi leen bëggee yéen ñëpp démb dama saan Mansour si mooy journaliste boobu rek man ne ko jógee ci gorot xaw ma karam gu bëri mu ne gars yi nañ dem jëli moo gën bu nga ko jëlawul état amul Sénégal quoi waaw Mansour man dama lay laaj quoi yow état bi nga naan ndax état am na fi wala état amu fi yow Sénégal bu nga jëli ñu jàppe ko ay milliards faux billets mu gën a dem am liberté Aliou Sall frère du président ah ñu jiñ ko 6 000 milliards pétrole indiwul benn preuve indiwul document yëpp Sénégalais yi génn kaamil di waat ah léegi nga ne yow dëkk boobu noonu na am na yoon quoi isient bi dëkk boobu ndax fi am na état wala état bi c'est pour les badoola ah daa yow moo laa mu gën yéen journalistes yi da ngeen waroon def moo laa mu gën moo koy def parce que yéen vous êtes des corrompus yow leen wax dëgg état presse moo tax tey ñemee leen wax dëgg parce que ku si wax dëgg isient fil Macky Sall du la jox aide à la presse moo laa ñëw tey sacrifier lépp mënoon toog Canada dund viam normal doom benn problème muy mën a combat nga nag état bi jëli wala affaire yooyu noonu quoi ah vraiment